xale yi amatuñu teggin ci seen i waajur dañuy saaga ak waaye meer du dangaa bari wax trop yaay comportement bi ñaaw na. dama doon wax sànq diggante ndax xale yi ñu ngi leen di yar Abdou Aziz xale yi yaruñu leen dañ leen a yor ak yar du benn. yor xar lañ koy def, yar nit lañ koy def. xar la ñuy yafal, xar la ñuy sang, xar la ñuy defal dugub, yooyu yëpp te kat bu yàggee rek mu mbëkk la